ñu ngi ba tey fi nga xam ne moom mooy ci hôpital bi Amina ginnaaw ba ñu rafetloo li nga xam ne def nga ko démb mu nekk geste bu rafet et tout alors tey ci suba 3 heures du matin ba léegi dund nga yoo xam ne nii je pense que gis nga ko dund retracé ñu tuuti histoire bi naka la. waaw maa ngi leen di nuyu suñu mbokk internet yëpp moom enquête yëpp jéemee laar parce que dama 4 heures du matin démb dama ñëwoon fii à Ngodibo def circonstance de 54 bi ma dem ba Kaolack ci benn gendarme woo ma ay 5 heures du matin di ma woo ma yeewu gis 30 appels ma koy laaj lu xew mu ne ma kon alhamdulilah ma dama dégg démb yaa ngi woon Kaffrine def circonstance mais dama dégg accident bu fa am mu ne ko accident mu ne ma wax mu accident wu lan mu ne ma ñaari bis yu tase ba moo xam ne ma ñaari bis yu tase yi dama après dama am lu ma bett puisque dama fi ne lii gouvernement Sénégal am si part de responsabilité parce que tali bu mel nii route Dakar Tamba tey amul benn force de l'ordre booy fekk si biti man récemment dama jógee Koungheul di ñëw Dakar benn bus di traversé si côté bi di njëkkalante ñu fii accident bi am fa laa fekk montage bi ma wax ko mu nangu permis ba pare droite bus bi tey ñun tey population bi ñu ngi dund loo xam ne dafa métti parce que tey xoolal lii ñi fi tëdd tey ñu toog ba gouvernement bi naan transporteurs yi léegi bu fekkee transporteurs yi ñooy indi accident yi ñu ba tax ñu arrêté force de l'ordre bi tali bi amul benn lumière gouvernement Sénégal am na si part de responsabilité parce que bu am na loo xam ne suñ koy bañ pour transporteurs yi parce que tey ñi fi jógee ñëpp su vote amee ku si nekk yaa ngi yore sa carte di voté tey ñëw nañ fi tey lu ma si gën a métti mooy le jour ji rek le ampleur bi di am su weesoo ñii ñëpp dañ leen di fàtte parce que dama ko suivre dama dund accident mooy accident journaliste bi amoon Kédougou cortège yu Leral TV cortège yu Macky Sall bi jour boobu le président a fait un beau geste ñëw na fekk ma évacuer ma ak avion mais depuis loolu jëluñ ñu en charge ñi décédé ñu ngi noonu waaw ay xale yu ndaw tëdd depuis loolu maa ngi sant naa yàlla parce que xëy na yàlla xol lay fay tey ku ñëw dem def ay circoncision def ay tabax ay daara def yeneen ak yeneen dama delloo lépp ci yàlla mais nag dama xam ne ñoom il faut ñu ñuy bàyyi xel dañ ma seetaan te ñii tamit xam naa ne dañ leen di seetaan ñii nii tëdd nii tey loolu moom ma métti loolu moom moo ma jël parce que dañ leen di seetaan parce que buñ fi jógee ampleur bi mu am rek dinañ ñëw teew buñ demee fàtte nañ leen te doomu aadama dafa fort yàlla daf ko sàkk ba pare aj ko yéegal ko ci kaw mais si li ñuy dund nii man tey dama ñëwoon ànd ak waa Batérial indil leen ndox parce que ba ma ko yëgee ma ne mënatu ma dem foog ma retourné ñëw parce que ba mu ñëwee chef de service bi mu naan moom xam na ma parce que yàgg naa ko defal geste social ci benn xale boo xam ne finalement dafa décédé woon tey ma ñëw ànd ak ñoom si naqar bi ànd ak ñoom si dëy bi mu métti lool. d'accord léegi ba nga gisee kuréel yi ñu leen di compter ñi nga xam ne seen bakkan ñu ngi ci diggante dund ak dee Amina en tant que jigéen. non en tant que jigéen sant naa ne métti na sama xel dem na si sama accident dund nañ dund yu métti parce que plus de 54 c'est trop 10 rek bëri na waxuma la nag 54. ñeent permis yi dañ koy jox n'importe qui maa ngi koy wax démb kii ma àndal nii Amadou moom moo ñu dawal indi ñu c'est un frère démb dama taxaw kaw la ku si nekk naan fa Amadou utal ma permis sa liggéey rafet na mais dama gis Dakar da ngay joxe sa 100000 utal la permis waaw doo def sax conduite doo def dara tey ñu koy def sax duñ leen sensibiliser chauffeur yi tamit dañ leen a bàyyi si lu leen neex dañ leen a bàyyi parce que tey ñi fi tëdd nii tey am nañ ci ay yaay ay part de responsabilité ñoo xam ne dañoo daane woon doole pour yóbbu dem jox seen njaboot tey ñu ñëw tëdd fii gis naa ci koo xam ne dama dugg sax mu ne ma dama wuti woon lu ma fajee sama doom tey ma accident nii loolu dafa métti tey loolu dafa métti trop vraiment c'est dur vraiment. gars yi jërëjëf.
ku ne xam ne ni yàlla daal bindu te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñëwee góor ngóoraa tax